Ousmane Sonko askan wi kontaan na. Salaamaaleykum, le grand Fafadi moo nekk noonu di leen xamal ne yéen waa Barcelone concert bi Fafadi tëggu ko maanaam waa ñàkk jàmm ñoo nekk ci ginnaaw lii ñoo koy yàqal di def ay faux affiche ne Fafadi day tëgg fii su ko defee ñu arnaque ko lekk ci xaalis fekk ne c'est pas vrai ku jënd sa ticket rek ñàkk nga ko yéen ñi nekk côté boobu voilà. Bon gis nañ ne Fadi waa ñàkk jàmm dañoo nekk ci kawam moom Fafadi di ko jéem a yàqal lépp loo xamante ne mu ngi koy jéem a taxawal wala boog gis ngeen ñaari concert yi nga xamante ne yu mujj yi gars yi dañ koo yàq dañ koo saboté ndax dañoo dem fay xaalis yi nga xamante ne ñoo doon jaay ticket yi pour ñu daw ak ticket yi daw ak xaalis bi maanaam biñ jaayee ticket bi dañoo daw ak xaalis bi ba pare nag fay xaalis borom restaurant bi fi mu waroon a tëggee bokk ne ko na tëj parce que xam nga làkk ka ay daal ay affaire daal léegi nag ma ne ko nag da nga leen di yóbbu si yoon ndax Europe ak Sénégal bokkul Sénégal mën nga leen toog jaay leen doole xam nga du mujjee fen mais fi Europe moom boo leen toppee si yoon ba identifier leen dootuñu ko defati mu ngi noonu vous êtes un grand artiste waaw te xam naa ne doo bàyyi mu sedd nii lañ mel bu ñu gisee daal ku jàpp Sonko di ko liggéeyal liggéey bu mucc ayib nekk grand artiste ñu jëm la fa xasaw waaye du jàll di leen fàttali affiche bi c'est pas vrai Fafadi tëggul soirée le 23 waa ñàkk jàmm ñoo ko def pour arnaque wasalaam jaajëf Fafadi respect.